combat la fi bàyyi. la ko fi bàyyi. waaw dafa fee bàyyi si ay wax. nga naa ma yow dama fee bàyyi si ay wax. yow ñi ma woo fi sa mbéy gay ñi ma woo seddal nañu wax dëgg. te yow jëflante nga ak ñoom. parce que duma leen am noo def ak ñoom dal leen. ñeme ma leen. foo teg ni ñeme ma leen. yow kan la lay jox ay li cax la lay jox lay jàpp leen di leen daan. combat bi passé yow ko nga daan ko moo xam. ay la cax lañ. ka moo xam. ay la cax lañ ko daan ni passé ban mbër la ma xaw ma ko sax. ndeysaan Père Assise ngi ree. Père As kontaan bandi laa bandi géew laa. xamoo ko séminaire yi. waaw Père As ngi séminaire ñoom ñoo waroon nangu loolu. nga ni ñoom ñaar ñëpp dem nañ avance. waaw mooy dëgg boobu ngay bëre. man instant que laa fay bëre li si jaago war naa njaago la laa si. non booy bu xule moom di nga bëre ak moom. kii wala si naa kii moom di nga bëre ak moom. jàmm kay kenn mënu maa daan jàmm kay kenn mënu maa daan. léegi dañuy bëre si kanam. wóor na yàlla kenn mënu maa daan jàmm gën. jël ma bakki maam Seera Fall. ay jom du ma la daan ay jom jàmm gën. billaahi jël ma jël ma. jom sos sax du ma mën a moom. déggoo la ma la jël ma yow. ñu fa portant yëpp duñu ma daan. barke borom daar wa sama essence day bàyyi si ginnaaw sama grand combat léegi mu taxaw. yow jëlal combat sama grand combat léegi mu taxaw. barke Serigne Bamba jëlal combat yàlla mu ràpp jàmm na ko wax sax yaa tax sama wax sama grand combat bi nii. non non wóor na maam Seera Fall mais est-ce que doo leen tuddal turu adversaire bi nga am. xanaa dëgg ma barki alxuraan barki démb woon nañu ma ne ma alpha 2. lamb la ah xam nga lamb dàqu ko. sama ménage bu ñu woowee Seydou Fall kii lekk na avance kii nii maa kii di nga wax rek mbër boobu noonu rek fenn kan la Dundu Fass. démb woon nañ ma barki maam Seera lamb dàqu ko. booy xulle yow mii soxla nga Dundu Fass. waaw Dundu Fass combat la maag moom. ñu ngi nii di ko proposé Sora wala kii. man namu ma combat. namu ma combat fii kenn namu fi combat. yow kenn namu fi combat. koo daan ku ma xam. waaw yow lii ma lee koo daan. ah waaye champion laa daan de. ay champion laa daan man. man jàmbaar laa de. barke borom daaru ay champion laa daan. yow bàyyi naa la si ginnaaw yow boo xoolee bàyyi naa la si ginnaaw. yaa ma jël si lamb yow yaa ma jël si lamb yow ah bon suñu combat boobu su taxawoon su combat yow Eumeu Sène ah si combat Eumeu Sène su taxawoon la laay yow. léegi foo may combat ay mbaam lay lekk xam nga yow ay mbaam lay lekk man la laay lekk sax mi lu may lekk yow. graisse mbaam laay lekk yow maa la gën a pare fuuf. aller à retour man sama ma fa am ay mbokku njaago sama gaale ah dégg lu ma la wax. mais Franc. mais booy affronté nañ la te ñime nañ la. kii dawul jàmbaar nga xamal nii. promoteur yaa ngi nii di ma signaler loolu. ñu ngi plateau bi rek loolu lañ fi am quoi. mais non non wuy ma. amul non seen manager Assise dafa woowoon sama plateau passé. ne mbëri da ngay dem di leen seeti ji koo ci xool mu ne diw nee na du ma bëreeg diw samay supporter nee na maa raw diw wala neneen ak neneen ak looy wax ci loolu noonu waxal ak Sora mii di la tëkku. ak booy xulle mii pourquoi sax ma koy tëkku. ki la fi def ma koy tëkku. booy 12 combats. bakki maam Seera Fall dafa fi dara. 12 combats yaa bëgg bëre ak man de. yow maa la dàq bëre maa la ëpp doole. yaa bëgg bëre ak man de maa la gën a soxor fuuf. yaa ngi sama ginnaaw. waaw léegi yow pare na. nañ ko mbayaar avant combat bay di ñëw ñu dem tefes seen tefes su leen neexee yaa xool rek. yaa tamit maa ngi ñëw si yow booy xulee. Franc mi day entraîné de. kii lu mu yor nii daanu ma. Franc day entraîné de. chaque jour ma nax leen gis nga man nii laa toll chaque jour ma nax leen te billaay wallaay sama xel muy gën a dal may gën a am doole. non ñun moom duñu am doole. looy am Franc. ñun moom duñu am doole. mbër damay xeeb ma jàpp ko tànk. mais Franc ñaari xale yi ci plateau bi nag. ñaari xale yii nii ci plateau bi ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne combat boole na leen. dégg nga booy xule nee na yéen ñaar ñëpp la bëgg ngeen jël avance. ma yëpp ma samay supporter man. yow nekk sama ginnaaw ma yëpp ma samay supporter. moo bëre ak ñoom. waaw loolu wet ma ko waaye coow laamu coow la. laamu coow la. yow da ngaa baax rek. laamu coow tey jii mbër mën na ñëw bëre mbër mën na ñëw bëre 20 combats la ñëw bëre ñaari combats la bàyyi ko fii. waaw Fils de Tigre actuellement mu ngi nii benn combat la amagum ñu daan ko mais moo leen ëpp coow. waaw mais ëpp ma coow. de maa la ëpp coow booy xule. booy xule fee soo boo nee Sura ñëpp ñoo xam nañ kii Sura. mais Sura booy xule bi bu la jëloon ba xam di nga xeex ak moom. kii na jël combat kii na jël combat bi. bu xay gaañ de. est-ce que kii mën nga ko. booy xule nga ni. ay ca waxal ci micro bi. boo ñëwul ma wax jëf nekk rek. Franc la gën a ragal barka borom daaru ñëwul ma. Franc mais la gën a ragal ma soo gisee kan. Gora Ndoye dox na suñu combat man ak yow. barka borom daaru. maa ngi soo dégg si yow. moo yow da ngaa baax rek. mais xaaral mais Gora Ndoye est-ce que nekkul da la naan maa ngi woo diw te du woo diw. moo woo na leen woo na seen i ménagère woo leen. ok waaw yéen sax na code boobu noonu yow. mooy dañoo baax rek. sama ménagère du nga xale combat show moo du ma bëri si ay combat yoo xam ne combat yi sap mais bëgg ñëw ñu may jox ay mango boxal yoo xam ne kenn xamul leen. mango baxal ay mango boxal ay baxal man du ma bëri ay kii jaatu maaloo la ay xeeru mënoo ma xeeru mënoo laa bàkk Seydina Mohamed ñoo la gën a dof fuuf waaye dafoo sax daf si barka borom daaru ñoo la gën a dof wallaay xoolal yow bu lay woote bu nekkee si yow jël avance bi
jàmm nga waa jàmm nga léegi ñoom ñëpp mu nekkee si yow nga jël avance bi. ñoom ñëpp nañ ñëw waa jàmm nga ma tax sama bët. yow 10 combats ma jàpp la duma la. jàmm nga li ñu mën wax moom xam naa ñoo xam. da ngaa baax rek wax moom ñoo si toog. yow jëlal combat bi. man instant la ma tax ma xaw a firi nii. yow jëlal combat bi waaw combat bi may waaye bëri laa xam nga moom laa tal. préparé waaw te su ma daanee nag incha allah yi ñëpp laa fiy bàyyi bu neexee yàlla suñu borom. ay ca Franc. yàlla nga yegg amiin yàlla dafa leen jàmm mais Franc tamit xale yi toog fii tamit boo leen bëggut a jël Franc yow ñi nga bëgg a jël buñ la jëlul ba xam doo def année balance. non dama def année balance. kon daa am lu ñu lay dee actuellement. damay bëree man produit bu jar laa de. ah bon. waaw far bu jara ngi nii toog. chaque saison damay bëree. xale yi sa ginnaaw nañuy topp. nam moo combat. jooy moo combat. mais tamit booy comme li ñu wax nee na da ngay tànn yoon ay pas dong ngay wër moo tànn yoon. Sora nee na cal ki nga mujjee daan kii nii. fi la taxaw léegi kii nee na ménage am da ko woo moom mu ne yëgu. waaw ma bëgg ma ñëw imposer man dañ ma woo man. booy yoo xam ne lu ma lay wax bu baax yoroo ngaaxa wax bu egg dafa ko moom man kenn mënu maa réeré si ay maan wax laa la wax. ah ok papa day teg xel. dama fu la neex. en tout cas. Sora ba yow bay dem fu ma neex. dama fu la neex. ah bon. su ma bëree yow du ma génn fenn jam ñaari sax du ma ko passé. din te am pël lekk ba suuf contact su ma la jàppee weñ la. kon yow xale boo jékkuwul ci gàllankoor doo jël avance. gàllaaj la. dégg ko kii ne la demal fu la neex. waaw leerul rek non kii am na lu muy wax de. dafa leerul rek bu leeroon jël na avance kon bëri nañu ba daan la ba encouragé fausse te loo si mën dara sama morom maa ëpp doole yéen ñëpp la ma leen fii bàyyi. ok kon France avance da koo delloo Aliou moo nekk nii nekk booy yi nii salaat ak bët lu garaaw laa lay wax ndaxte man instant laa lu ma war damaa teg cin. boo leen bëreewul fii di ngeen bëree ci kaw de. yéen ñii ay naataangoo ngeen de. loolu fausse Franc da ngaa dem di xool combat bi leerul nga delloo avance bi. ñi gën ñu maa seet moromu kii bay dem di ko xool. man Franc waaye nga seet Sora moo wax loolu rek dama koy leeral quoi pour nga comprendre. man ñi gën ñu maa seet. ñii maa leen gën a seet. yow yéen maa leen gën a seet. yàlla ëpp cachet. ñu ma seen morom si. mais Franc Sora moo la ëpp yow cachet. 300000 lay fayeeku. yow 700000 lay fayeku. nga ni. ñii moom yooyu xam nga mënuñu maa daan. déedéet kuy fayeku 100000 moom du daan Sora moom. non dëgg yàlla. Franc 100000 ngay fayeku. ma jeera quoi. amu ko ma jeere. barke yàlla ki ko ma jeera ndeke. su si c'est très bien. non kii comédien de émission fair play lañ nekk dañuy wax lan dañuy fair play. si digg njàngatang bi laa nekk. waaw ñoo la gën a soo si wër ko wër na maam Seera Fall bàyyi. waa Maguette Thiaray ñu si àll ba leen dëkk. Maguette Thiaray bi déggoo ma la ñoom. déggoo la ma wax xale bu ndaw di dem si raabe di lang ay train booy yow. gën laa sonn fuuf yow si booy bi la nekk yow. barke borom yow si daal booy bi la nekk. si àll ba si leen ndànk rek man ci digg njàngatang lañ dëkk ñun. ñun sama lu booy ñu mën a am lu ñu mën a am fii moo ñu ko may. si àll ba muy moom town lañ dëkk town. Franc moom du jël Wallaay avance ndax mu ngi xool Sora comme c'est pas possible avance moom doo ay ko borom baax àll ba ay borom baax ñoo fa dëkk waaye ñu demal fa dëkk. àll ba ay jàmbaar ñoo fa dëkk. ay borom baax la ñoo fa dëkk. billaay waaye ñëw ñu daral la de si nànk rek yow lay nga yow jël avance bi oxoy la bàyyi jëlal avance bi yow oxoy la wax ci jërë muy bëri. ah dégg la ma la wax yow dëgg la ma la. avance yi yow yow boo jëlee avance bi yow ma teg la lu mit loo góor lu def laa koy def. pourquoi ça dama koy duma daan ko. ma jël avance bi. Pourquoi ça arène ma nationale jël booy xam nan ma de. yow foo toj arène nationale foo mbër duma fa yeb. nee na foo toj. foo toj arène nationale bi. arène nationale waaw dama biir arène nationale nga taxaw rek. mais Thiatou Malo kooku dafa yàgg Thiatou Malo moom dafa yàgg. wax ko keneen. nante bu Ndiassane rek. yow da ngaa baax. xaw ma leen man ay. nante bu Ndiassane booy bu ñëwee bëriwul de. ay sentel nga xam. ay sentel ay mun loo jaay prek waaw yaa may dégg bu wéy kooku dof la. mun loo jaay prek yëpp mun loo jaay prek yow tamit maa lay ñaanal yal na yàlla yëkkati yàlla may la wér gudd fan kattan saa su ne. billaahi waxal fii Modou Lo jaay rek yàlla jug ci jàmm kii nee na sentel da laa duma daan la. Sentel da ko duma daan ko. sentel kum daan. Sentel daanu la. man maay bande nag. yow sentel da laa daan. Sentel da laa daan de. xoolal ma daane. yow dafa arène nationale. kat ab yi foo ko gisee. waaw foo xamu nga yaa baax rek. waxal foo gisee kan appui ne ko arène nationale. bu leen tiit dafa ça va xanaa gisoo ko tiit bu xees bi la. micro bi. dafa sungee yow boo daanoon Sentel jox la fi tool. ma sumee ko ne ma suraatee am na combat mu dee. waaw moo tax war na la ko duma na la daan la. xala duma. Sentel da laa duma daan la. bu ma di xëxët. bakki Seydina Muhammad foofu jàmm nga bëri yow ma jël avance bi yow. jàmm nga bëri ma faa boo daan. jël avance ma defal lu góor yow mu boo def. xoolee yow barke borom daal wax may wax ni dëggal ma la wax. maa lay may code. yow yow da ngaa baax rek. billaay maa lay may code bakki yow da ngaa may code yow. laa gën a seer. yow mënoo maa may code. waaw instant ki ñoo xam ñu gën a fi dina ko may booy xule xale yi. da ngaa baax. ok booy xule gars yi xamuñu ko siiwul. da ngaa xam ne yow boo xoolee. ok téléspectateurs yi xam nga booy xule wala xamoo leen booy xule. gaa nañ ko commentaire ñu. non instant bi commentaire yi fi mu toll nii maa ngi liir. gars yi ci yow nañ nekk. nee nañ da ngaa ragal Sora lu tax bëggoo wax maa ngi déggaat tamit ñu naan yow ak Fat mooy combat bi.
Aliou Fat mais Aliou Fat Fat instant bii nii am na combat ñu ngi dox combat am actuellement moom ak Karbala bu Tëngéej yaakaar naa ni loolu léegi mu sotti. waaw bu sottee am na ñeneen micro. bu sottee am na ñeneen ñu fi ne. ñeneen ñu fi ne Sora wala comme kan Dun bu Faas wala comme ñan. non non ñoom du ma seen morom. Paquetas. Paquetas booy Njaay la daan de. Franc yéemuñu. ok. Franc sa koñ dama faa dugg maa xam sa koñ bu baax. Baye Fall daf si naan rek keroog rek dugg naa sa biir koñ laa la foofu laa naan café booy man dama laa xam. en tout cas Sora mi am na combat man damay bañ a wax adversaire bi ñu ko jox. mais xam naa ko am na combat. mais lii combat dàq ko. non xam nga la ma gis. lii combat dàq ko plateau bi daa am lu tax mooy gën a ñëw si plateau bi. waaw lii combat dàq ko Franc Sora man du ma la Sora booy xule Franc combat dàq ma laaj la yow. ñii booy da ko def. yaa bëgg bëre moom non kalaaf lañ ko war a def. booy nii ñii yow yaa bëgg bëre man yow kalaaf. xam nga li ma lay wax bu baax ay peste technique. bilaay. yow pourquoi sax may bëre yow loo fi def yow. yow la nga wax di tontu yow loo fi def. waaw def ma fi dara ba pare nga bëgg bëre ak man. bëgg maa bëre yow. waaw kon non lambaleen boole. lambaleen boole amateur yi soxla combat bi. yow su ma la demee laaj yow man Sora man bu ma la demee laaj bakis maam Serap Fall yàlla bu ma teg si làmb yow man du ma dawal jàmbaar man yow suñu combat bu taxawoon sax laa la wax nii lu war dama koy def sa Fra fos su ma la téye ma lay daan Fra fos si nii wala si naa. da koy bëre doo wala da ngay xeex ak moom. kii du encaissé coup. Franc mi du encaissé coup. njaago or bii njaago nga xam ni xeex mu. dina xeex njaago du jeex am ci àdduna. dina xeex njaago du jeex. waaw non kii instant nii dina xeex njaago du jeex kii xeex fii métti muy bàyyi. mais sànq nee nga ma léegi mbaam lay lekk te kuy lekk mbaam du sonn. kii moo du kii de. Franc man kii yow lay waxal waxut ak man. du kii de. kii baaxul foofu muy wax rek. waaw man kii moom dama ko mën a bàyyi foofu kii wax ak moom rek lim lay tontu nii. xamal ko ne ko bëreewu ma ak yow sa avance bu ñëwee soxlawu ma ko. wala soit nga ne ko na ko promoteur. booy mi kama kangaalu booy mi kama kangaalu a famille dum booy yow rawoo ma foo ma rawee raw foo ma rawee damante la mayante sens. yow ñu ma bëree soo bëree ñoom ñu freiné la nga naa ma. mais est-ce que Franc kii est-ce que yaa ko ëpp cachet. nga naa ma nii. Franc Sora est-ce que yaa ko ëpp cachet. waaw yow. doo ci wax. ok ñu lay proposer adversaire bu mel ne Aliou Fat Fat tamit est-ce que neex na nga raw Sora. ku nekkal sa wërsëg. mais affaire kase du ma si wax ak moom. waaw yow amul affaire kase. xam naa li may jar moom xam na li may jar. man de maa gën a maa seer. yaa ngi comprendre maa seer de. mais suñu ménage ak ménage am xam na ne man maa gën a seer. yow waxoo fi dara. voilà léegi Sora xaaral yow waa jàmbaar ñoo lay tëgal yow waa jàmbaar tëgal yow kenn du la fay waa jàmbaar ñoo la mën a fay waa jàmbaar rek ñoo la mën a fay bawee. ok bu dul jàmbaar du bëre. waaw kii xam nañ la bàyyi ñu ay ngaax a gaan. Franc sa combat ak Sora dañ ko doon dox. coow loolu déggoon naa ko. fii laa ko yëgee de. yaa amu fi laa ko yëg bu dëpp wax jërë papa. mais lan moo tax Sora ne baaxut moo tax jëloo avance mais bu baaxoon nga jël ko. xanaa boo koy dox doo woo mbër bi war a bëre. sa manager. sa agent. pourquoi sa secrétaire écrit. joxe ay mango baxal la jox la jàpp leen faxas leen juróom. kenn woo ma de. kenn mus laa proposé Sora. xam nga ne bëgg bëre nit taxaw fi naan ay dañ la woo man kan ma woo. man damaa bëgg a bëre yow. yaa bëgg bëre man de. bëgg maa bëre yow la Franc. bëgg yow foo toj. yaa bëgg a bëre yow. non amul seet non Franc yow moom gën a métti yow. parce que Seydina Muhammad laa lay waxtaan nii yow su ma bëggoon bëre yow man naa ne Franc maa bëggoon bëre yow fos. waaw fii boobu xam naa ko ci yow. moment laa lay waxtaan nii avance boobu su ñëwoon damay bëre yow daan la Franc fos jéggi la. Franc dañoo woo Sora di la ko proposé te woo guñ la yow proposé la Sora. kenn musuma woo ne ma Sora mooy lii ma lay wax waa Passé ñoo la gën a xam waa Passé ñoo la gën a xam loolu yow waa Passé ñoo la gën a xam loolu soo ma jëlee daanu. waaw waa Passé ñoo la ko gën a xam. dinaa woote léegi preuve quoi. ma ne Assise dina ma woo léegi mbaa ma woo ko léegi. preuve quoi preuve. da ngay woo As nga laaj ko ba xam mos na ma woo ne ma Sora. waaw. woo ko. dinaa ko woo léegi incha allah. man As sax maa yebee woon noonu. man sama ménager As am na dëgg ma wax la Père Fall maa ngi sant bu baax la gërëm sama papa sama lépp bëgg sama yoon rek leer nañu papa Soro yow xam naa ne billaahi wallaahi wa taalaahi laa la wax boo ñu ma jox yëpp laa la wax nii boo yow yëpp lu ma say morom. ok waaye sama lamb waroon naa weesu fii yëpp lamb ku mu am ndey laa ku mu amul ndey moo fi ne suñu bëgg la yëg si kaw tey la yëg si kaw. daa am ñu am ay promoteur am ñu amul ay promoteur am ñu ñuy waxal am ñu dul waxal. Franc mi daa bokk ci bëri am promoteur. xam nañ jàmbaar yi. ok waaw gars yi tëb jàmbaar yi. fi sa mbéykee ku ko daan. yow. moom kan ñoo taxaw. moom ak fils de BM ñoo taxaw. fils de BM ku mu daan. fils de BM ku mu daanati sax. ku mu daan Bouba kese la fa daan. Bouba bu benn baraak bu ndaw. waaw bu ma xam. waaw. li si des yëpp fa la ko bëre. ok. foofu laa bëgg la ñëw. ok li si des yëpp fa la ko bëre. ok. li si des yëpp laa fa la ko bëre. ok.
ñaata combat la am nee na 10 combat la am. ñaata combat ñaata victoire. 9 victoire benn défaite la wax. li des lépp fan la ko bëree. Bawol la ko bëree. ok na ma limal mbër yu mu am yu mu daan. Bawol doo leen xam. dafa am combat sax waruma see wax sax. ok waaw nañ si def ko. léegi Franc. Soura mii nii damaa bëgg nga libéré ko mu libéré wu. nee na bëggut a bëreeg yow bëggoo bëreeg moom